jaamu seeni soxla. li ci yéeni kay ak Abdoulaye Bob. dal leen ak jàmm ci weeru koor gi Walf Quotidien du ñu xamal ne waaye foo jaar mu feeñ ci liggéey bi daanaka bari na ci ay bërëbu liggéeyukaay yoo xamante ne saay bu 16h jotee dootoo fa seen nit ndax coppitey am ci horaire yi maanaam waxtu wa ñu waroon a liggéey te demeetu ni la leen tënk di weeru koor gi ay kàddoom ci biir yéene kaa bi Souleymane Keita xam-xamam màcc jëm ci wàllu koom xam le ne ci weeru koor gi ñu ne doole bi liggéey bi amoon day wàññeeku lii di recette fiscale sax day wàññeeku ba ci industrie bi na mu waroon a doxee dootul doxee ni rawatina secteur u BTP lépp a xaw a tagatembe yéene kaa bi di Walf Quotidien xëy waxtaan ceeg ay gëstukat ak jàngalekat ca FASEG ak UCAD xam le ne tey gàllankoor gi ni mel li ko wundu mooy askan wi nañ doon liggéeyee saay bu weeru koor jotee day wàññeeku lool ndax xiif ak sonn galeen teel a dab rawatina weeru koor geek la muy àndal doon lu diis gànn ci ndoddu askan wi rawatina ci liggéeykat yi yéen a kaabi di Les Échos ne bari na ci ay liggéeykat yi ñuy dàq fan yi ci seen bërëbu liggéeyukaay ñooñee jot nañu taxal seen kuréel ga ñu duppee rassemblement la ñu bëgg mooy yëglu ak itamit ñaawlu anam yi ñu leen dàqee ci seen bërëbu liggéeyukaay ci lu teguwul fenn seen kàddu ci biir yéen a kaabi di Les Échos yooyu la liggéeykat xam le ne tey du ñu seetaan nguur gi di leen xañ seen teranga ne fi lekk ay fan daañu yëglu daañu amal yëngu-yëngal dàquñu sax ba seen dossier ñu kalaame ko fu mbaxana doone benn yéen a kaabi di Tribune xëy ci amal taxaw seetlu ne lu jege ñetti junni liggéeykat ci jamono ji ñu ngi chômage maanaam xëyatuñu gontatuñu te leen a dàq ca bërëbu liggéeyukaay gañu ne woon te amul benn ndàmpaay gu leen topp te booba léegi ministre du travail àdduwul ci yile jafe-jafe yéen a kaabi di wax jot na njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye ak premier ministre am Ousmane Sonko àddu ci li ni mel balaa muy uppi loxo yéen a kaabi di enquête njortu ne mun naa demee neneen maanaam fa ñu ne woon ñeneen mun lañ leen fa wutu tax kuréel gi di rassemblement des travailleurs du Sénégal àdduna fa gën a ci taabal ji ne duñu nangu mu ku leen xañ seen ak ak yelleef yéen a kaabi di critique taxaw ci ministère gi yor wàllu paj mi mu ngi ci yoonu jël lim bu takku ci ay liggéeykat ci jamono joo xamante ne ci googule ministère dàq nañ fa lim bu takku ci ay liggéeykat yéen a kaabi gis ne tey ndax newul ne dañ fa bëgg a dàq ay sénégalais indi fa ay patriote yéen a kaabi di l'info desandeek ñun ci liggéeykat yi rawatina juree fi tukkee ci ndaje bi doxoon ci diggante premier ministre Ousmane Sonko ak kuréelu syndicat yi waaye waa F2S kontaan nañu benn yoon ndax na ndaje ma demee la ñu ne warutoon dañ leen fa soofantal ña ca waroon a jël kàddu déggantaan ñaxtu ci turu liggéeykat yi moom lañ fa gisul yéen a kaabi di 24 heures xëy wutali Casamance rawatina ca Ziguinchor jëru ngi di Alioune Dione jot naa jukki lu toll ci téeméeri million ya ñu war a jagleel dëkk-dëkkaan yi amoon jafe-jafe foofee ca Casamance te ñu war leen a taxaw ci wàllu koom ba ñu dellu siwaat fa ñu newoon moo xam ci wàllu koppar ak jumtukaay yi yéen a kaabi di Source A gis ne tey njiitu réew ma woon di Macky Sall mu ngi ci guddi gu bër sa tagul ndax saay su ne tànkam mun naa teguwaat ci Sénégal ñu atte ko yéen a kaabi ne nguur gi nas na ci ay pexe ba daanaka bu doonoon togg ñu ne ñor na assemblée nationale jot na ko càmbar démb ba bépp détenu goo xamante ne doomu Sénégal nga ne ca Maroc bu ñu toppee yoon mun lañ la faa jëlee indi la fii ci réew mi tëj la fi yéen a kaabi di Vox Populi ne Moustapha Ndiack Sarré mi yor kàddu gouvernement bi bamtuwaat na ay kàddoom fa mu tegoon tànkam teggiwu ko xam le ne tey njiitu réew ma woon di Macky Sall ak ay ñooñam dañ leen war a topp ci wàllub yoon yéen a kaabi di L'Observateur xëy duñu toppal lamb ji ne combat jot naa taxaw diggante Eumeu Sène ak Franc mañ laaj ndax Eumeu Sène ci bile combat dina mun a fayu jaaree ko ci Franc wala boog Franc day tollantiwaat ndam nga Modou Lo amoon ci kaw Eumeu Sène di leen fàttali Serigne Ousmane Ndiaye nekk tradipraticien bu yàlla may xam-xam lool ci wàllum pajum cosaan bari na lu ma koy présenté ci sama chaîne YouTube bi daw leen ci moom seeti ko yàlla may na ko xam-xam lool de macha allah numéro téléphone baa ngi nii mu ngi nekk Kër Massar woo leen ko lu xeetoog ay cancer diabète hépatite B ak hémorroïde ak yeneen ak ay ñaan aussi yépp mën na leen ci dimbali ginnaaw yàlla numéro téléphone baa ngi noonu